Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. jërë ngeen jëf mbokk ndox na di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ñu ngi jàkkaarloog Abdou Salam Lo nekk li nga xam ne mooy aar Sénégal bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tabb rek ñu fas yéene jongante ci élection yi nga xam ne moom la ñu jub si ngir daal di dem fi nga xam ne mooy kàddu ndeyu réew mi fas yéene faa taxawal askan wi rawatina askanu département bi tey moom lañu jàkkaarloo. Abdou Salam maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu bu baax soxna Ami di nuyu internetu Sénégal bi yëpp di rafetlu émission bi aussi rafetlu waxtaan wi di ñaan lépp lu ñu ci wax rek mu nekk njariñ loo xamante ni askan wi dina ko dégg jërëjëf. Abdou Salam dugg nañ ci campagne tey la juróom benni fan xaw ma juróom tey sa jàngat depuis bi ñu dooru campagne beeg léegi jàngat bi lan la. waaw li ma ci def mooy jàngat bi mooy campagne bi ni mu commencé dafa xaw a timide parce que li ko waral mooy contexte bi mu nekk parce que bu ñu demee ba campagne di commencé jouru tabaski dafa xaw a xat parce que tabaski dafa xaw a yàgg te pratiquement nit ñu bare du ñu tabaskee seen fi ñuy liggéeyee surtout Dakar ñi fa doon nekk pratiquement ñëpp dañuy dem seen village wala seen dëkk fa la ñuy jullee léegi nag bu ñu jullee ba la ñu ñëwaat diggante boobu day xaw a yàgg moo tax campagne bi xawoon na taxaw tuuti mais nag seetlu nañ ne de plus que ñuy avancé de plus que di campagne bi di gën a am rythme quoi di gën a rythmé. kon yaakaar naa ne fii avant ñu dem ci élection yi dina gis campagne comme nañ ko doon gisee mais début bi xawoon na taxaw tuuti parce que contexte tabaski bi ñu nekk moo tax. yow nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom la aar Sénégal tabb ngeen fas yéene dem juróomi nit ñoo xam ne tey jii yéen fas yéene bu leen nit ñi votalee ci département bi ngeen dem assemblée nationale ñëpp xam na ne élection yi li ci des bareetul ñu ngi ci door tegi waaye mën naa leen ay fan yi xaw na gaaw tey bu leen demee assemblée nationale ginnaaw bu leen nit ñi votalee nan ngeen fas yéene taxawalee askanu département bi ndax ñu bari nee am nañu fi jaar 5 ans da ngay gis koo xam danaa député diw laa nga gis koo xam ne danaan lu diw wax rek dama koy voté tey jàngat yooyu nan la war a demee surtout ñoo xam ne sénégalais yi ñoo leen tabb ngir ñu toogal leen fi ngir joyante leen seeni soxla ngir waxal leen li nga xam ne jafe-jafe yi ñuy dund tey nan ngeen fas yéene taxawee assemblée nationale bu leen nit ñi voté lee xam nga tey mën nañoo wax ne tey par exemple ñu ne 20 millions de sénégalais parce que population Sénégal mën nañ 20 millions parce que 16 millions moom moo nekk kii bi mais d'une manière officieuse Sénégal mën na 20 millions de personnes léegi bu ne 20 millions de personnes dañ si jël lu mat 160 ngir ñu waxal 20 millions yëpp seen problème li leen naqari 20 millions yooyu noonu ñu leen ko àggee nga war a nekk la voix des sans voix loolu da nga war a xam yow li ñu la jox mooy lan parce que bu ñu demee Sénégal ba naan député tel parti wala député tel coalition loolu amul njariñ parce que député c'est pas que parti bi la fay nekkal mais askan bi ko fal foofu loolu la fa war a ñooñu la fa war a nekkal su la xasee fal député waratoo xàmmee parti bi wala parti bële li nga war a xool mooy askan wi ak fi nga dëkk yan problème nga am foofu nga yoo xam te ni jàpp nga ne soo ko waxee ci assemblée bi fa nga ko war a waxee dina saafaraw gis nañ nag département de Mbacké comme département yi nekk Sénégal yëpp problème yi bëri na mais est-ce que problème yi ñi ngi koy yëg est-ce que problème yi ñi ko war a wax ñu ngi koy wax souvent tamit mën nga ko wax pare ñu dégg la bañ laa faale mais yow li nga xamante ni mooy sa warugar mooy yow waxal li xew parce que bu dee dañ la fal di la fay salaire di la jox carburant boo xamante ni askan wi ñoo ko moom parce que député bu ñu fàtte ne li ñu leen di fay ci xaalis askan wi ñoo ko moom seen parti moomu ko amul kenn ko moom ci xaalisu askan wi la ñuy jël pour fay leen kon dañoo war a fexe ba li ñu leen di fay muy nekk xaalis bu lew parce que nit ku nekk booy lekk xaalis muy salaire ak lu mën a nekk dafa war a nekk lu lew te bépp député bu dem assemblée wala ñu fal la pare assemblée doo fa jaar xamal ne li ngay lekk lewul ñun nag dañoo ñëw aar Sénégal muy alternative pour une assemblée de rupture bu ñu waxee rupture rek mooy li fi nekkoon baaxul parce que Sénégal am na 14 législatures am na 13 législatures mooy 13 assemblée nationale am na fi mais 13 yëpp nit ñi dañ ci am à chaque fois lu leen metti xam nga ay député bu ñu demee bay xeex bay saagante xamuñu ñoom lan moo leen fi indi parce que temps bi nga fa war a am ci assemblée ba la mel temps bu néew boobu noonu waxal askan wi nga fa war a def mais nag boo demee bay xeex wala ngay saagante fàtte nga yow lan moo la fal ñun nag dañoo ñëw ne li fi amoon dañ ko bëgg a changer moo tax tey ñu taxaw di laaj baatu réew mi.
ayco dañuy dugg rek comme ni ñu ko waxee léegi rek indi nag ak leeral bu am solo muy taxawaay nan la nit ki war a taxawee Assemblée nationale ba ak ñoom bu ñu délee bu leen nit ñi votalee ba taxawaay lañu war a am tey seen programme lan la tey jàpp naa ne nit ki bu taxawee ne nit ñi nañ ma voteel di dagaan baatu askan wi war na am programme boo xam ne tey ji dina ko teg ci loxo askan wi ne man kat su ma demee Assemblée nationale nangam ji buñ ko voté nangam ji laa ci war a def nangam ji dinaa ci taxaw ndax ñëpp xam ne ne bëri nay jafe-jafe yoo xam ne war nañ ko kaasal nit ñi war na jëp ci kaw ñëpp xam ne kat lii député yi ñoo ko xeex ba lii am tey seen programme lan la waaw suñu programme soo ma ko laajee dinaa ci sawar a tontu parce que suñu waxante dëgg candidat yi fi nekk yëpp man bokk li ma gis Aar Sénégal rek moo fi présenté programme te askan bi yëpp gis nañ ne Aar Sénégal moo fi présenté programme coow li bari na campagne bi ku nekk yaa ngi campagne mais amagul kenn ku fi campagne wax nit ñi ne leen lii laa bëgg a def Aar Sénégal nag moo préparé un programme bu ñuy wax contrat de législature mu def ko ci 14 points yu am solo xam naa ne 14 points yëpp du ma ko mën a wax fii xaju fii mais naa ci jukki rek quelques points yoo xamante ne nii Sénégal yi dina xam ne lii amal na leen njëriñ bi ci njëkk mooy ñun fi ñu dëkk di département de Mbacké di Touba dafa am ñoo xamante ni dañ leen wooyee doomu daara. jërëjëf mbokki internet yi ñu continuer waxtaan bi sànq rek ñu ngi woon ci programme daara yi programme bi nga xam ne ñoom tegal nañ ko askanu Sénégal ne bu leen askan bi voté lee ñu dem Assemblée nationale dinañ taxawu daara yi comme ñu bëri ni ñu koy waxee rek ne doomu daara am nañu jafe-jafe donga daara am nañu jafe-jafe ndax boo gisee xale yi yenn saa yi sonn nañ lool ci daara yi borom daara yi sonn nañ ndax dundal ay ndaw dafa metti rawatina jamono ji ñu ngi toll nga xam ne lépp moo cher ci Sénégal moo tax ñoom am nañ programme boo xam ne programme bu am solo la boo xam ne bu ñu demee Assemblée nationale rek dinañ ci taxawu ñi nga xam ne ñooy doomu daara ay ci ñu continuer ci programme bi nga xam ne tey jii moom ngeen teg pour daara yi. waaw comme ni nga ko waxee rek programme bi ñu teg pour ay dañ ne Sénégal ñi nga xamante ni ñooy jàngale alxuraan ñu leen di wooye sëriñ daara amul dara loo xamante ni gouvernement Sénégal mi ngi leen koy jàppale parce que jékki-jékki rek wàcc ci benn daara jox leen ceeb wala nga dimbale leen loolu noonu nekkul loolu kese moo war a nekk ndimbalu daara yi dañoo war a am àq ak yelleef ci ni ko école française yi amee parce que ñi nekk ci daara yi ay citoyens lañ di contribuer ci budget Sénégal ñoom tamit dañoo am loo xam ne Sénégal da ko warloo ak ñoom président da leen ko war di jox loolu nag gis na ne 1960 ba léegi amut Sénégal jàpp nañ ne ku fi jàng français yow yaa nekk ca kaw ko xam ne jàngoo français ñu bëgg laa wàcc ci suuf alors que réew mi soo xoolee ñi ko yor li ci ëpp doole jànguñu français muy ay sëriñ daara ay doomu daara yoo xamante nii dañuy contribuer ci développement Sénégal lu am solo ñooñu nag ñu war leen a taxaw war leen a wutal fu ñu jàng ak seenu nekkin loolu di lu war nekkul loo xam ne dañ ko war di ko dimbal mu nekk ndimbal wala yu demee noonu mais dafa nekk loo xam ne dafa war am budget ministre de l'éducation bi nga xamante ni moo fi yor wàllu njàng mi dafa mel ne moom njàng français kese la yor doo ko dégg sax benn programme mu dem ci daara yi bañ na ko ba lépp lu xew ci daara yi concours wala yu demee noonu entreprise yi ñoo koy organiser wala yu diggee mais pas état te bépp concours bi ñu def ci école française yi état du Sénégal ministre de l'éducation moo koy couvrir lu fa war a dem moo ko fay dem kon nag dafa jot sëkk ñun ñi nga xamante ni dañoo jugee ci daara nekk ay doomu daara ñun bu ñu taxawee ñooñu dañ leen a war a xeexal. monsieur Lo gis naa ne programme doomu daara bi yéen rek am ngeen ñu leen ko bokkal gis naa Pape Djibril Fall birki dem rek seen tête de liste bi muy def point de presse dafa mel ne yéen programme bi ngeen teg pour daara ñooñu moom la ñu teg pour daara nu mu demee noonu. waaw xam nga programme bu baax soo ko gisee ci nit nga jël ko wàññiwul dara parce que ñëpp xam nañ ne programme bu baax la ñu yor ñun képp ku ko gis beneen candidat bu ko gis. soo ko bëggee proposé baax na mais ñun moom que ñu def ko que keneen def ko l'essentiel mooy que ne képp ku nekk député Sénégal programme boobu noonu muy doomu daara yi nga wax ko te muy bañ a nekk loo xam ne da nga koy wax rek pour campagne ko nga koy wax mu nekk lu dëggu ci yow parce que ñun programme daara bi nekkuñu ba bàyyi ci ba nekk ci campagne bi soo koo wax nañ ko avant 2021 parce que ki nga xamante nii moo ko fi indi moo ko initié di Abdourahmane Diouf parti Awalé ci boppam ñoo njëkk a génne doomu daara programme bi Awalé bi mu ñëwee ci coalition Aar Sénégal
ci la jël programme boobu noonu ñoom bi ñu toogaatee mu jël programme boobu indiwaat ko aar kon ñun suñu programme yaakaar naa ne jiitu na ay élection législative Abdourahmane dafa bind livre boo xamante ni daf ci tënk programme doomu daara yëpp ne moom que mu nekk député que mu nekk président lii dafa nekk yitteem te loolu su ko waxee wàcc na parce que waajuram dafa yor daara di jàngale kon moom dafa juddoo màgge fa xam waajuram li muy dund ci daara ji kon su ñëwaatee su ko waxee dañu xam ne kii li muy wax daf koo dund te mu nekk tamit loo xam ne daf koo gëm mais nag képp koo xamante ni tamit yaa ngi ci opposition wala nga ko mën a nekk soo gisee suñu programme boobu mu baax soo ñëwee wax ko tamit wàññiwul dara. ay ci ñu dikk ci yeneen programme yi nga xam ne fas ngeen bu leen demee assemblée nationale ngeen taxaw fa askan. waaw li ñuy wax mooy assemblée ci boppam jëmbi assemblée lan ne dafa war a am efficacité am redevabilité am rationalité xam nga la mooy efficacité mooy député dafa war a am njëriñ député dafa war a xam mooy kan parce que soo représenté ay nit ñu bëree bëri ñëpp wóolal ne la demal ca pencu ndaw réew ñi nga toogal ñu fa ñuy waxal suñu doléance kooku dafa war a nekk ko am njëriñ mais pourquoi yow nga bëgg a nekk maire bëgg a nekk député wala nga bëgg a nekk beneen fonction bëgg ko boole ak député li mu war a liggéey lépp xam nga Sénégal gis naa fi ay maire yoo xamante ni bi leen falee janvier lañ leen fal ñu fal mois de janvier mois de juillet nga taxawaat ne dama bëgg a nekk député pendant ce temps yow maire bi man la fal sax toogagoo sax ba toog ba li nga war a def nga def ko bàyyi fa maire ba ñu ñëwaat di campagne pour ñu def la député loolu mooy li ñu njëkk xeex ñun suñu contrat daf ci bokk ne cumul mandat dafa am Sénégal am na ñu mën a nekk député ak ñu mën a nekk maire te duñ doon benn mais su fekkante ne kenn nit moo jàpp ne lépp moo ko man kooku il se trompe soit maire ba du dox wala député ba na nga fa war a teewee doo fa teewee parce que gis nañ fi ay député yoo xamante ni dinañ toog ay mois ay weer duñ jaar assemblée duñu voté budget duñu dem plénière duñu def dara loolu la ma ko waral mooy dañoo amul jotu assemblée ñu nag dañoo bëgg député yu am jot gi moo tax ñu tudd ko efficacité parlementaire loolu dafa bokk ci suñu programme benn mooy rationalité mooy xaalis bi nga xamante ni moo fay nekk li fa nekk ñu di ko saytu fu muy génn ak fu muy dugg assemblée nationale xaalis bu bëree bëri moo fi dugg ay caisse noire lu nekk dañ koy wax loolu dañ ko war di saytu. dañ ko war a jàngat bu baax. dañ ko war a jàngat parce que xaalisu askan wi la président assemblée dafa war a am salaire mais lan mooy caisse noire ay tappale la caisse noire président assemblée dañ ko lii lañ ko war di fay ñu xam ne fii la mën a yem mais jël caisse boo xam ne dañ koy tegal ne ko lu la neex def ci loolu dafa war a laaj saytu bu ma sëkk. waaw ayca monsieur Lo macha allah ñu programme bi am na solo xëy na lépp mënuñu ko wax ci biir émission bi waaye. amaana waaw ci programme tamit mu amaat ñenn ñoo xamante ni dañ leen di fàtte chaque jour ñooñu wooye des personnes handicapées. ñu bokk ci société bi ñooñu tamit ñu nekk ñoo xamante ni seen liggéey waru nekk yelwaan kese ñooñu dañ leen war a encadrer jàppale leen di leen dimbali ñun tamit mu nekk ci point yi xamante ni dafa nekk suñu programme. parce que ñooñu dañoo bokk ci société bi am ay carte d'identité di voter di participer ci budget Sénégal ñooñu aussi tamit ñu am benn pàcc bu leen jagleel ci suñu programme parce que dañ leen war a taxaw ñuy liggéey comme ni ñuy liggéeyee ñuy jàng bu ñu bëggee jàng bu ñu bëggee liggéey te bañ a nekk ci mbedd yi kese di yelwaan loolu tamit mu nekkaat ci programme yaakaar naa ne programme bi mënoon nañoo xëy bu ngoon jot di ci wax parce que 14 points la comme que dañoo jëm 14e législature ñun tamit ñu tënk suñu 14 points boole ko 14e mu ñu tudde ko contrat de législature 14 sur 14. ayca noonu la waxtaan bi nga xam ne am nañ ko muy waxtaan bu am solo monsieur Lo dañuy dikk gis nañ ne fan yi Touba leader yu bëri fii mooy seen buntu wala fii mooy seen moom lañ ciblé daal tey nan nga jàngatee ñi nga xam ne jot nañ fi dugg si Mimi Touré ñëw na fi Pape Djibril Fall ñëw na fi ak ki sant Diop ñi fi jot a ñëw bari na jàngat gi lan la ñu bëri jubal si Touba yéen ban taxawaay ngeen ci war a am. parce que soo xoolee tey jii Touba département de Mbacké soo xoolee à part département de Dakar mooy département bi fi ëpp ay député Touba 5 députés la moo fi war a nekk lan moo ko may parce que dafa am benn poids électoral bu fi nekk bu am solo Touba ku ko gañee wala département de Mbacké ku ko gañee day am solo ci say résultats moo tax ñu bëree bëri xam ne Touba dafa am lu am solo lu fi nekk ci département bi te bu ñu waxee département de Mbacké la ville de Touba mooy wax parce que la ville de Touba représente 75% de l'électorat du département
Mbacké représente 10%. Donc entre Mbacké et Touba c'est 85%. loolu soo ko gagné da nga am 1000 chances pour non seulement say député di nga fi am 5 députés ce qui est bon beneen bi mooy que ni sa liste nationale aussi tamit da nga fay amaat lu bëri moo tax nit ñi tamit jox Touba jox ko cër boo xam te ni yaakaar naa ni bu ñu génnee Dakar rek directement dañoo war a ñëw Touba. loolu moo waral ñëpp di fi ñëw. te xam naa ne ñëpp fi ñëw kan huit coalition yi présenté wu ñëpp dinañ ñëw Touba. incha allah. ayca comme ni mu ko waxee rek 8 candidats yëpp dinañ ñëw fi nga xam ne mooy dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. ayca li ñuy desee ci waxtu dafa mel ne bareetul Baye Zale mi mu koy signalé gis nañ keroog ngeen def benn caravane dem ci nit ñi waxtaan ak ñoom jàmbat gi ëpp bu leen génnee dem ci askan wi lu leen di jàmbat lan la. waaw li fi jàmbat gi moom Sénégal ñëpp xam ne dafa metti surtout fi ñu toll nii nga xam ne dund bi dafa seer loolu la nit ñi di gën a wax dund bi seer na borom kër yi loolu la ñuy wax soxna yi loolu la ñuy wax ñëpp loolu la ñuy wax maanaam dund bu seer bokk na ci nit ñi gën a jàmbat. benn bi mooy insécurité tamit ñu ngi koy wax bu baax a baax mais loolu nag mën nañ xam ne Sénégal moom pour am insécurité yombul parce que bu ñu demee ba ministre de l'intérieur xam te ni moo war a assurer kaaraange gi di campagne su boobaa moom talatul nit ñi campagne ba la tal nañu waxante dëgg insécurité bi metti na benn bi mooy ndaw ñi amuñu xëy surtout une ville comme Touba nga xamante ni bokk na ci les villes les plus peuplées du Sénégal macha allah am ay ndaw Touba mën nañu wax population bi 80% population Touba bi ay ndaw lañ mais amul dara loo xamante ni mën nañ cee jàpp xale yi soo leen gisee ci mbedd mi nañu taxawaalu dawal sareet ak yu demee noonu kon ñooñu war na leen encadrer wala war leen a jàppale mais nag Sénégal tamit buñ fàtte ne ñi ñuy fal xam nga nit soo ko falee 5 ans su ñëwaatee warul campagne dafa war a wane bilan xam nga campagne ki koy def mooy ku mës a fal mu maanaam soo ma falee ma defar lii mais koo falal ba pare danaan la lii laa fi def te yaakaar naa Touba coalition yi fi nekk am na fi ñoo xam ne faloon nañu leen ñii 5 ans ñii ëpp na 5 ans kon dañu xool ba xam est-ce que ñooñu dañ leen di falaat est-ce que ñooñu ba leen falee taxul ñu leen di fal defoon nañ ko. gis nañ parti pouvoir bi fan yii yëpp ñu ngi ci opposition bi di xëcc di buub di yóbbu surtout waa Pastef moom ñu ci am na nit ñu ci jot a yóbbu nan nga jàngatee dugg gi nga xam ne Antoine Félix Diome dugg na ko ci opposition bi di jël di buub di yóbbu ak ñeneen ñoo xam ne yaakaar naa déclaration yi jamono ji ñu toll bari na ñoo xam ne ñu ngi dem ci di fekkee gi nga xam mooy pouvoir bi. xam nga man dama tiit tax mu tiit mooy suñu demee ba ñun ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi war a nekk ëllëg ñooy def yoo xamante ni yaakaar nañ ne amatul ñun di jaay suñu ngor parce que tamit mënoo xëy nekk opposition yàq Macky Sall lu nekk xam ne Macky Sall li muy def wala parti benn bokk yaakaar li muy def àndoo ci nga xëy bëgg ko taggaat loolu man mënuma ko concevoir xam nga nit ku nekk da nga war a am sa dignité bopp te dignité xaalis du ko jënd benn bokk yaakaar nag xam na ne Touba nekk na dëkk boo xam ne jafe na leen trop pour ñu gagné ko parce que département de Mbacké pour nga gagné ko il faut nga gagné la ville de Touba te pour ñu gagné Touba dafa jafe depuis 2012 Macky Sall bi fi ñëwee ba léegi est-ce que je pense que pas que ni benn yoon la fi mas a gagné Touba les législatives 2012 booba léegi mënut koo gagné léegi nag tous les moyens sont bons pour nga gagné ko mais ni nga bëggee gagné nii il se trompe parce que nit ñi dépassé nañ foo xamante ni yow da nga naan leen fii la tey suba nga leen fële la nit ñi topp la mel ne ku topp lu ñu xamul. nit ñi léegi kenn moomu leen kuñ fi jënd wala ku dem APR ak foo mën a jógee ci opposition bi xamal ne booy dem yow kese ànd. xamal ne yow kese mooy ànd may wax jeunes yi ne leen ñun ñi nga xamante ne ñoo bëgg a changer dëkk bi ëllëg su dee ñun ñoo fi nekk fu tooy ñu dal dëkk bi du mas a changer. Antoine Diome mi ngi fi tudd muy ministre de l'intérieur je pense que ne suñu nekkoon ci dëkk bu normal un pays sérieux instant bi nii war fee nekk sax di politique bay woo ay militants na leen ñëw leen fii wala ñëw leen fa parce que ministre de l'intérieur moo war a organiser les élections kon kooku dafa war a neutre dafa war a tëddee njaaxaanaay tëddeetul njaaxaanaay mu dem di campagne loolu doy ci muy jënd ay militants
parce que man nit soo ko xasee tey suba nga ànd ak moom rek xamal ne dafa laa jënd te loolu tamit képp ku ko def nekk na loo xam ne du fay. waxtu bi ñu cërale woon jot na dañ lay jox bulletin bi rek nga jàkkaarloog askanu département bi message boo leen di lancé. waaw li ma leen di wax muy ci département bi lay commencé ñu am fi ay candidats yu am solo yoo xam ne ay jeunes lañ ki jiite tête de liste bi di Serigne Cheikhouna Bousso ñëpp xam ko mu tege ci Soxna Rama Mbacké ak ku ñuy wax Abdou Diouf ak Soxna Seynabou Niang ak ku ñuy wax Malick Ndiaye di ay jeunes yoo xamante ni wax dëgg yàlla seen Pastef ak seen taxawaay moo tax ñu jiital leen. léegi nag loolu jàllee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci liste nationale bi du ñoo xam ne ñu ñuy présenté war la parce que ku ci mel ne tey Thierno Alassane Sall xam ne nekkal askan wi moo ko tax a perte poste ministériel parce que tey jii bu doon tey lañ bëggoon ma ngi koy def ba léegi ma nga nekk ministre mais nekk askan wi moo ko tax mu démissionné ci fa mu nekkoon pour présenter askan wi Abdourahmane Diouf kenn du doot ko présenter Sénégalais yi xam nañ ko mbir bi seen ñu ngi koy dégg mu nekk koo xamante nii depuis 2012 mi ngi ci opposition bi kenn mësu koo dégg mu xeex wala mu xuloo wala mu saaga di nit ku yaru ku am xam-xam Thierno Bocoum nekkoon na fi député kooku nit ñi xam nañ li mën ak li mu mënul ku ci mel ne Soham Marème aussi mu nekkoon député bi gën a nekk xale ci assemblée bi ñuy génn ñëpp daan gis taxawaayam ku ci mel ne Cheikh Omar Sy aussi la même chose ku ci mel ne Théodore Monteil nga xamante ni experts yëpp wane nee na Théodore mooy le meilleur député de législature 2013 de kii assemblée bi ñu génn moo ci nekk meilleur député moom kese moo ci nekk projet de loi bu ñëw moo koy faram-fàccee moo koy lire wax na ne man projet de loi bu ñëw assemblée du ma tëddatee xawma la ca nekk ñooñu nag suñu nekkee ci liste muy ay hommes yu ay nit ñu am qualité yaakaar naa ne seen liste bu doon Sénégal tey dëkk boo xamante ne nii dañuy xool programme wala dañuy xool nit wala ñu xool parcours am yaakaar naa ne waa Sénégal jëluñu campagne parce que ku leen gis seen programme li nga xam ne ñii li ñuy wax am na fu ñu ko teg te li ñuy wax xam nañ ko aussi. jaajëf ayco monsieur Lo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm si wuy si gi nga ñu wuy si tey ci biir Sénégal web ak waxtaanu am solo yi nga xam ne waxtaanee ñu ko lépp rek ci biir campagne bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. waaw maa ngi leen di sant bu baax soxna Ami di sant waa Sénégal web di rafetlu aussi waxtaan parce que nii la ñun dañoo nekk si département bi nekk ay ndaw aussi war a wane loo xamante ni su ëllëgee mag ñi dina am ci ñun yaakaar moo tax damay woo sama mbokku jeunes yëpp leen affaire bi il faut que ñu jiital intérêt commun bañ a jiital intérêt personnel parce que lépp lu ñu jox ci xaalis wala lépp lu ñu jox dina neex nga di ci noos mais nag xamal ne sa askan day continuer di souffrir ñun nag taxaw askan wi moo ñu jaral ñu dugg si politique kon ñun lépp loo xamante ni dañ ko teg si taabal ji ak lu mu mën a nekk ñun loolu soxla wuñ ko li ñu soxla mooy askan wi nekk ci jàmm parce que ñun dañuy liggéey mais duñu ay politiciens bu liggéey jotee dañuy dem liggéey su campagne bi ñëwee ñu war a taxaw askan wi tamit dina dem ci askan wi ne leen lii la bu jàllee ñu demaat ci suñu liggéey parce que ñun politique du métier te defuñu ko métier ñun ay entrepreneur lañ dañuy war suñu liggéey di liggéey jërë ngeen jëf ayca jërëjëf maa ngi koy jaajëfal bu baax di ko sant rek ci wuy si gi ak waxtaan bu am solo bi di ko jaajëfal di ko sant bu baax di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi ba mu yaaññi rek Baye Sall ak Mouhamed maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant sama waajee ca ginnaaw Modou Lo maa ngi koy sant boobu di ko gërëm bu baax ayca jaajëf maa ngi leen di jaajëfal ba ne Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web